بسم الله الرحمن الرحيم لينا منو سانتا يالا جيرتيونت بي لي نانال سونو بريزيدان سونو غران فير مصطفى نياس يالنا في ياكتي وير كوكو نانال ريم ني نانال داخ لوتاخ ما واخكو موي يالا بومو بوجي سنغال لا نو جوخو ملني بريزيدان ماكي سال جوخ نيو كو ملني بريزيدان مصطفى نياس ndax ñom ñaar bu ñu nekk ci rew mi amna yaaka jam rek am ci rew mi té ban fi togg ak nek jam rek fi am yalla na yalla gën leen doole monsieur le ministre dañu bokk jobas bokk zone safi ñu xam say compétences xam say ñambar xam sa deggu xam sa wër nga bokk bu baax itam kon bo ñëw fi ñu lay jëkko moy dara ñaanal jëm bi gis na mais nak yalla yalla teñ la monsieur le ministre ma ngi commencé ci impasse ni impasse ci walu aéroport de Dias ndax boy xol impact na 8000 hectares mais je crois que 4000 hectares ngeen jël té les 8000 hectares yi nga xamné impact nañ ko kër yi nga xamné ku ci bëgg tabax fa do bëgg tabax ndax décret bi nga xamanteni mo fi mo leen fi jitu wa ñu xol ba xam loolu fan ngeen ci tollu ci walu impasse aussi nénañu ni nga xamne ñoo fété boru kër musé ak ñi fété boru kër dias impasse ñu leen fay population bi nénañu lu bel ñu fété côté kër musé ñoo ëppalé ñu fété côté dias may laaj ndax loolu lu ko waral lan la té xamna né dina ci am tonu monsieur le ministre taxe yi nga xamanteni ni dang ko sétlu won fi aéroport bi nga xamne mo den aéroport bu Dakar si 800 hectares defena le tollu sen ay aéroport Dakar mais taxi fa dan taxi et décalé dan don mo so ba TH lan mo waral lool parce que TH buñu demone fo aéroport de Dakar dan len fay tré té ñun ñi nga xamne ñoo dëkk dans le département région de Thiès yoré TH ñun aéroport bi nga xamantene moy aéroport bu la Dias vraiment gis ñu sun bop ci côté bop may laccé ci côté bobu nan ngeen ci wona jappalé ba loolu wara mëna ci loolu itam amna ay tourisme ay xalé yo xamné dañuy am ay tourisme yo xamné ay touriste seen xarit lay doon dañ leen won dem France ñi kay jël ci won buñ leen jël ci dañuy mujjé obligé wu di laqku ci ginnaw aéroport bi pour que bu buñ leen gisul ñu ñëw jël ko bañu dugg parking bi démé non wala ñu leen kay tra ñoñu aussi ñu mel ci comme ñu defa Sénégal tour nga xam dañu am autorisation park ba 5 millions ñoy jël leen ñoñu est ce mënu ñu leen sétal ben autoriser leen wala sétal ñu demal defal bu ñu wara mëna parké ci aéroport bi jël seen client yi nga dañ leen di wo depuis la France wala Belgique wala Allemagne wala fenen monsieur le ministre l'erreur de Sali du yow ndax Sali dañ ko daggo ñu station balnéaire ñu jël nit ñi ñu dëkk ak population bi yoon amul amon na sax forêt ku sétlu Sali bu jëk ba amon na ben forêt bo xam c'était une forêt classée mais yoyep buñu nang ko jaay def koy résidence effectivement lolu fekk leen mais station balnéaire bi nga xamanteni mom ngeen di wara def fi ci Pointe Sarène ñu ngi leen di ñaan ngeen sécuriser ko bu wara nek ci 243 hectares kérok defé na ban koy déclasser man bokon na ci commission bi nga xamanteni ni mo ci on déclasser 243 hectares ñu déclasser d'ailleurs amna sax déjà ay nit yu fa dëkk ñoñu xamna am ngeen projet pour taxal leen mais liñ leen di ñaan moy ne nga ko defat no xamanteni ni bu mu mel di erreur bu Sali am parce que Sali erreur la amul yoon bu joge fenn dem bo geej amul nit ñi ak hôtel yi ñoo jaxaso kon dontul station balnéaire foore amon na fa mais fi nañu dimbalé gir yalla ndax bo gison la lañu jaayon ko peut-être affaire politique la won ñu jaay foore classé bu Sali bob mais bi mom sécuriser len ko ba foore classé bi ngeen fa wara def ci station balnéaire yoon yi nga xamanteni ñoo jore jore fofu dem ba geej mu yaatu ba mom dal population bi nonu dëkk fi ci suuf station ba nekk kaw sécurité mëna am fofu baax monsieur le ministre loolu dañ la koy demander ñu lay demander aussi monsieur le ministre toujours rek l'aéroport de Dias ci las les emplois xaramu ñu sama xarit alu ñi nga bala sama temps jeex ak bëgg na ñu jëf parce que defal na aéroport Dias ak le directeur de l'aéroport sama xarit mboj nuyu aussi Pamma Awa Diouf nuyu directeur Las maa ngi nuyu ñëpp daal bu temps bi jeexee ci li mu war a wax dara dana baax beneen bi monsieur le ministre
mané aéroport la jass ma ngi won ci walu ma ngi fa fatte sa mo waré ma c'est impact hein employé las ma ngi won ci las bon las même sapo bëgg na wax ci la wax ci sapo sapo dafa commencé ben ligue bo xam ci jeux olympiques parce que comme jeux olympiques ya nga ñew sapo commencé na mu ne kenn duma jitu ci défar dëkk bi motax commune bu nek département bu jox na la auto nena nettoyé ba jeux olympiques ñi ñew nga xamné zéro déchet day am ci département de Bour ba tourisme bu ñu xamné dëkk yi set nañu est-ce que par ngeen pour gëna doole sapo ndax loolu ñu mën ko am employé aussi dañu waxon né ñi nga xamanté né main d'œuvre local bi ñu ñoo ci bénéfice manam ñi nga xamanté né main d'œuvre bi nga xamné c'est pas qualifié mais gis nañu né main d'œuvre non qualifié bobu je vous remercie monsieur le président remercie cher collègue la parole est à notre collègue